boo def calcul par exemple lii mono moo wàcc fii mono mooy ñaari fil yi ngay gis mono la benn phase ak benn neuf te yow nga ne sa ampli yële fële benn bu si nekk yow ñaata ampli nga am 4 ampli benn bu nekk ñaata 3000 watt donc yow nga am 4 kon moom di nga am 12 presque boo xoolee 12000 watt boo leen xoolee ñoom ñëpp non bu nekk ñaata 3000 waaw 9 waaw 12000 watt 12000 watt dafay bëri pour bii pour benn fil bi déjà diamètre bi déjà 16 la donc du mot léegi li nga mën a def mooy il faut ñu wàcce waat fi yeneen phase après ñu nga def dispatching loolu foofu en matière de sonorisation da ngay def dispatching ngay defee dispatching mooy yow déjà yow sa consommation dafa jéggi dayo ba pare waa ji def lumière ñëwagul waa ji bu ñëwee bu tegee ay lumière am déjà moom mën na jël ba 2000 watts lumière am wala 3000 watts donc kon il faut impérativement ngeen am triphase ba pare ngeen koy protéger boo leen def sonorisation xam nga man actuellement phase yi dama la koy protéger ak benn 60 kii visible parce que li ngeen di bañ mooy ngeen di def sonorisation concert ngeen ñëw rek branché direct fee kenn bu juumee fële na day def retour si kaw ce qui veut dire que yow réseau koñ bi yëpp mën nga ko affecté pour benn coupe circuit donc mieux